ak ni ku ñu taf sama yaay man loolu man miis naa ko ci ñoom comprendre nga duma def dara billaahi wallaahi wal kitaabi chaque jour nit taf wax mais ci ki mu jóge la xalaatuma woon ne kooku dina tudd genre ba xaaral maanaam ci keene la jóge sama micro di nga xam ba nga coupé waat sama micro waa léegi doo xaar rox su mu non daane bàyyi ko mu wax mani Rox aajowul muy daaneel ndax sànq ba léegi su bëggoon a wax ci ku mu jóge yow peut-être da ngaa topp kaa bi moo tax mais man miy doog a yeewu ci ay nelaw comprendre ma Rox su mu jooy rek laa dégg ci kan la jóge moo kan a jote xaaral ma tontu kii naan ma yow yaa jaxase TikTok bi maa tey man keeruma lool lu ma def maa tey lu ma waaj a def ci TikTok bi maa tey wax ma def naa leen modérateur kaani bindal ma modérateur waaw moo fi soo may ma daane li ma eggale modérateur yi kaani daanalal maa ngi fay comprendre du noonu yow maag yow man sax comprendre ma man man dama lay woo expliquer la comprendre nga man TikTok bi guerre bu dul guerru dëmm guerre naa ko fi dama bëgg ma préciser man fii kenn amu fi benn point faible boo may téye ndax man fii heure bu ñu xëyee ñu ngi wër samay ayib maanaam xam nga lan moo ma jooyloo damaa xam ne man Choco bloqué ma commentaire Choco bloqué ma commentaire def naa la modérateur ak Rox bi li ma jooyloo mooy damaa xam ne yàlla man dafa ànd ak man de un li ma jooyloo mooy ci kim jóge dafa la bett waru woon a jóge ci moom parce que ci lool la waaye fii nii ñëpp ay jooy de waaye yëkkati nga ko fii ci TikTok bi Anita man nekkuma feer di man nit laa di man ma am xol ni ñëpp wala ñoom dañoo foog ne man duma nit laa wala li man man may nit yor xol comme yéen di sentir comme ni ngeen di sentir des fois nga am silixte laaw na des fois nga am guta laaw na waa léegi Rox moom mooy kan ba man waruma jooy mais léegi problème bi lan la nit dong la am na yoo xam ne buy ñëw naturellement lay ñëwee mais léegi lan la aw ma ci dara lu ma ci regretté xam nga lan moo tax ma kontaan parce que ki ko wax 2 jours la ko wax yàlla atte ma ak moom moo tax ma ni ko néew man fii ku ma cottal yow yaa ma tooñ fii ñi fiy génn ñëpp di victimiser wu dañ may tooñu suuf ma fayu kaw bu ko defee ñu naan moom moo tooñ lii moom moo tooñ laa ku ma saaga sa ndey saaga nga sama ndey te pourtant lu baax li nga def li lu baax li nga def li pourtant kenn musu ko wax de 12 millions yi nga ketal gars yi fii ñoo xamante boog dañoo cancer pourtant kenn musu ko fi wax Anita xaaral même ma daaneel Anita xaaral même ma daaneel ma expliquer ba pare est-ce que yaa ngi dégg man nit kese laa xam nga lan moo tax ma jooy damaa xam ne man ku war a sant yàlla laa man ku war a jaamu yàlla laa man kuy waral di matal waxtu yi laa parce que yàlla seetaanu ma parce que ki ko def yàlla damaa àtteeg moom même pas 2 jours loolu kese la yàlla génne ay ayibam toroxal ko ba ma xam ne man mii yàlla bàyyiwu ma man nag nit laa damaa yor xol comme ni ngeen yoree xol maanaam li ñuy séntu ci man duñ ko mës a gis ci man Rox bu torox bay gàddu pot di yalwaan wala Rox bu nekk ci dans la merde wala ci nekk ci problème man defe naa ni temps yi ci TikTok bii sama ndam yi bari na lool ndam yi bari na de parce que ñi ma doon waxal ñëpp am na ñu rus ba fi mu toll nii dañoo lemu banku man du ma joxe ay justification man dama naan pat toog noppi gis nga ay fen day jël ascenseur dëgg day jël escalier gis nga nit ki boo bëriwul soppe da ngay xam sa bopp te man damaa teel a xam sama bopp man sama dund laay dund faalew ma kenn ci sama bopp laa nekk ku ma cottal midi ma cottal la 1 heure en tout cas li ñuy gis ci man defe naa ne jamono yee metti woon na de jamono yee par groupe lañ doon groupe plus de 10 bien sûr ñoom ñëpp ci man bu kii waxee keng bu kii waxee keng su ma demee sama programme sañ sa ba jekk ñu ñëw toog di ma saboote kek waaye tey defe naa ne ku nekk yaa ngi yenu say loxo di jooy ku ci nekk am nga ko loo lijjanti fi mu toll nii defe naa ne metti woon na ca yee temps waaye Pa Jaw sànq maa ngi lay dégg ngay telli naan jooyagoo loolu wax encore waaw maa ngi ko dégg muy telli yow xam nga ne gàcce gi sëlëm ñay sangu la waaye man yàlla damaa àtteeg yow Pa Jaw fi mu toll sama xol baa ngi mel ni xolu yaay El Hadj Diouf barki Seydina Mouhamed. non mais franchement kii du nit de. franchement kii du nit de Anita may ma Anita may xaaral Anita doo may ma daane su ma paree après nga kii. ñëwal man yow la sa ndarapaay nekk ci suuf yàlla damaa àtte ak yow
mu naan jooyagoo noonu di bandi bandi boo wàccee nga woo ma maa ngi wàcc sa dégg xol dagg ba soo jeex wàccee ñu déggoo say vacances jeexagul nga dagg say vacances est-ce que yaa ngi dégg say vacances jeexul nga dagg say vacances micro ma saaga sa digg la fal nday yow Anita sa gërëf bu katt la fal ndayam bi yow yaa xar sa jobbu nday waa yow ba nga fayaat sama micro ma tepp sa data nday sa tuunu nday waay yéen a far sa ko bàyyi sama micro doom bi ngay tëj sama jëkkër la de bàyyi ko nag yow ci sama doom la dafa caga bu katt la fal ndayam la waay Momar Astou wuy ma fii man damay wàcc déedéet toogal waa léegi ñëwal si non lu ma fiy toogee te xaw ma lu xew non xaaral kon après su ma wàccee man ma expliqué non wuy ma maa ngi wàcc soo paree nga woo ma téléphone paree woo la Anita non bul wàcc waay katt la fal ndayam bi boo ma ko defatee naa tepp sa tuunu nday barki Seydina moo xam ne bu ma ko defatee kattal sa nday fële sa data nday sa cottu nday kattuma ndayam sëy ak yow kattal sa nday fële sa data nday nga naan ay sëy naa sëy caga bu katt sa nday bu mel yow mi ngi ñaaw de rox su ñëwaat man ñi may woo téléphone bàyyi leen ma waaye bàyyi leen ko la mooy problème bàyyi leen ko man de xawma lu tax bu ma yéegee live ngeen may woo 4 jours ngi nii taaluma live suba weekend la liggéeyuma live bu ma neex laay langaamu cëppeelu di yéeg di wàcc est-ce que yéen a may dégg waaw kon mu ngi noonu kon nag yéen ñi may woo so ko rey na ma mer na de man ak moom xamante ne léegi Pa Jaw maa ngi la gis nee nga yaa nga toog ca aéroport ba nee nga xaw ma wiccax nga say bopp jën xaw ma wiccax nga say bopp kii man loolu géré wu ma ko maa ngi nga naan ma sa jamb maa ko génne maa génne sa jamb maa tay est-ce que yaa dégg loolu moom Rox defu ko non xaar dañ arrêté Anita doo may ma daal di bu eggale Anita yow tam nag bul yàq live bi may ma siif yaa ngi dégg comme yaa ngi toog noonu naan xaw ma lan fi mu toll nii sa xol bi dagg na ba jeex jooy nga ba takk ay veeru Pape Ñaa man nee naa la xale may dëkk waaye maga may den sa jamb maa ko génne maa tey am nga lu la doy am nga way wudul fay ba keroog ngay dee yow xam nga ne man duma la jooyal de xam nga lan laa jooye xol bu sedd jooyu xol bu sedd laa jooy xam ne am naa ñaanu waaju te xam ne man mi sama yaay ji bàyyiwu ma looloo tax ma craqué parce que damaa xam ne rek yàlla damaa àtte yow ci lu mel ni ñaari fan moo tax jamono ji damay sellal rek damay sellal yow xam nga ne boo toogee ma naan la man yow mënoo jur doom yow loolu boo ko waxee duul nga waxoo dëgg loolu Fatou Cissé la ko njëkk a wax ne la yow mënoo jur doom est-ce que yaa ngi dégg comme nee nga ne da ngay gaaruwaale gaaruwaale continuer ko na neex heure boo gaaruwaale ñu génne sa bajo taf rek gaaruwaale yi moom man xaw ma waaye lépp loo ma gaaruwaaleeti lu jëm ci man ma génne sa lëf def estati looloo gën a neexati gaaruwaale ma wax ma li jëm ci man ma def la tubaarikàlla estati yow fi mu toll nii mënatoo fee xas kenn mënatoo fee jaay kenn personnalité dangaa jamb sa jamb te xamoo fan nga bàyyi sa jamb dangaa désordonné nit ki boo jambee dangay xam fan ngay bàyyi say affaire man mii xam naa fan laa bàyyi samay affaire man tey ji su ma jógoon bu ma doon wër benn papier dinaa xam man mii sama papier bi fan laa ko bàyyi mais nga jamb sa jamb ba pare xamoo yow fan nga bàyyi sa jamb désordonné ponkal mu tol ni yow am 34 ans Rama Jaw 34 te bàyyil naan xale laa 34 ans nga am Saliou Bey yooyu sa nijaay mu naan ànd ak samay nijaay 25 ans am nga 34 ans yow ba ngay say jamb ba muy nekk ay YouTube loolu yàgg na désordonné baaxul nit ki boo jambee da ngay xam foo bàyyi sa jamb mais yow yaa ngi jamb sa jamb ba pare nga désordonné xamoo foo bàyyi sa jamb ba pare man nga bëgg ma tànkal di ma bëgg a rey naan ma lépp yow la yow yaa ruy rox bi jënd kaa bi enregistrement yooyu noonu ngay wax te yaamaloo woowoon ma Dubaay kaay ma expliqué la yaamaloo damaa woo rek yaama nim la enregistré noonu yónnee la ko xanaa xamoo man tam noonu laa enregistré conversation boobu noonu yaamaloo noonu laa enregistré yaamaloo li nga nar a teg Dubaay xoolal li nga nar a teg noonu ci sa live bi xam naa ñaari live lay doon dangay taal ngay teg may teg xam naa ne audio boo njëkk a teg ma teg la te yow audio yooyu bu génne yow sa gàcce la parce que waa Dubaay ñoo la ci wax ay bal man duma ngaaka de yaama bam nee ma takk appel téléphone Gibson laa xëcc
conversation yëpp a ngi ci man sa jamb yooyu dooma ko collé motif bañu ma ci ba cour de la xëy duma def vie et ignorer damay sol mbubu caga comme yow parce que mag mu tol ni yow nga teg sa caméra nii fàng daaj nga futteeku na la sa ndey jure woon yaa ngi dégg ba pare say ween laxa te man ay waay moo tax nee naa damaa jekk ah yàlla baax na moo tax chaque jour ma kaa ci ne leen li ngeen di takk xam leen ko jekk ci kanam waaye tamit intérieur jigéen xaaral ma génne lii jar naa xool kaay man ma expliquer la leen tey man damaa sëy ba tas ba am ñaari doom salaam meñ rëy ngay taltali ñu lay jay ngay jayeeku nga mel ni bool di la tatati man ma jekk man ma lii man ma laa ci xale bu ndaw boo xam ne sëyagoo say ween a ngi mel ni tubaarikàlla la ma kee waxoon maraki su xale ween yoo xamante ne tubaarikàlla yow pooj yoo xamante ne fii dañ koo tatuwe am ay yëf yuy lang fii watu woo defoo dara mag mu tol ni yow yow instant bi waroon laa fekk nga tëj sa gémmeñ nga tëj sa làmmeñ yow nga war a toog fii naan man nangam di ratatati man danga maa mën a wax man lu ma saf li nga nar a teg ci table ji yëpp mu ngi ci sama téléphone bi weekend bi liggéeyu ma ñaari live lay doon waa su ma dàqee tamit ma gën koo tubaari kàlla rafet aana booba aana bu tilim ubbi sa aana jamb ba mu neex la xamoo fan nga jambee naan Roqaya Fall moom moo nekk ci ginnaaw xam naa man de weex naa dunk nga désordonné xamoo fan la bàyyi sa jamb yow nga bëgg buzz nga ni daal mën nga ciy kolale naan ma yow yaa nekk lii nga def dafa ñaaw mel ni mën nga jambal envoyé ma naan ma waa lii nga def nii xam nga ne boo toogee sax xam ne dafa ñaaw ba pare kii duulkat la mën a victimiser wu waaye yow Anita man damaa nekk lesbienne yow man ba kii sonal ma witt naan ma yow la musoo ko doon naan ma jëpp bu yow la naan ma bu génnee yow yaa ko génn naan ma jooyagoo yow bañ nga ko ba yow yaay nga may woowe yow xam nga ne man maa la gën a nekk wur a jaaj yow xam nga ne gàcce gi sëlëm ñay sanguma est-ce que yaa ngi dégg xam nga instant bi lan la dangaa nekk en mode dépressif fi mu toll sa verre yooyu sax mënoo koo tekki demal nga xoolaat sa ñeenti périg yële nga profitoo ci sa bës bi nga am nga jaay sa 6 périg yee focus ci sa bopp liggéey sa liggéey bu dee da ngay ubbi say boutique nga ubbi bu dee da ngay dem Sénégal man moom Sénégal nee naa la lekkal Sénégal bu la neexee man dew ma amul problème man aw ma fa yaay aw ma fa papa Sénégal gisuma fa dara lu extraordinaire su ma namee ceeb ma dem Paris gii su ma demee 18e dinaa lekk ceeb bu am suul ak bëgg comprendre nga loolu noonu amul problème ay demoo Sénégal man Sénégal amatuma fa yaay amatuma fa papa vraiment te maa ngi ni tekkiwuma ci dëkk bi sarab ndayam investiruma fa kon Sénégal jël ko nga tege ko nele yow yaa fa am yaay am fa papa am fa sa looy investir yow sax jàmbaar nga xaw nga faa am sax sa sagaru boutique man nag du dara boutique boobu aw ma ko fa zeng aw ma ko fa kon yow yaa am ci toll pour dem Sénégal yow yaa toll foofu man tolluwuma foofu en tout cas maa ngi ak sama dot su passe fu ma neex ci monde bi dem buñ ma interdire tam Sénégal amul problème Abidjan mu ngi fi Congo mu ngi fi Afrique yaatu na te man ku ne xam na ne man ak mu ngi noonu ceebu jën boobu nga wax su ma ko nammee mën naa dem Paris wala ma jéem koo toggal sama bopp mais yow instant bi xam nga lan moo la dal nii dangaa dépressif damal nga toog nga noppaliku man danga may bàyyi man sa jamb gi ma bëgg a jiin man duma ko tegoo parce que man yónnee woo ma sa jamb yow tekki woo dara ba pare yow amoo gàcca gi sëlëm ñey nee nga sangu waaye fii nii ci xoolal TikTok la li ngay pare nii xam ngeen lan moo ci nar a neex li muy pare nii foog ne moo yor exclusif bi man mu ngi man ci sama téléphone yéen toog leen barki Seydina Mouhamed Pa Jaw bu sampoo bëgg ñu fay jamb gi ci ngeen xam ne rok su du nit comme dana pat waxul yéen toog leen ngeen na pat ngeen seetaan dina neex dina tàng te dina yàgg loolu waa Dubaay la ay bal laa la wax ay bal ñoom ñoo ma woo téléphone ku ñuy wax yaamaloo la te yaamaloo bi ma woowee téléphone man damaa nekk ngaa ko noonu biñ ma woowee damaa xëcc sama téléphone enregistré appel yëpp daal di jël dugal sama téléphone teg ñu mel ni ay weñ laa la wax mairie di xëccoo parole yi ku nekk di wax ku wax jox sa moroom ku nekk di ko siifal yaamaloo naan fii laa ko génne sama kër ñu koy wax ay bal yow vocal yow foog naa ne appel boobu yow bu génnee yow sa gàcce la
te man yooyu nga naan woona waa Dubaay yi ma toogoo fa de xam nga appel ba kan moo fa nekkoon te duulkat la naan xoolal Anita ba pare duulkat la de naan moom nee na yee man lay teg dil pa jaw mu ngi doon ñëw doon ma teg dil fa dil ba daal di këpp ci kawam léegi mu ñëwaat nee na man dama ko doon jéem a enquête ci waa Dubaay te nee na moom mu ngi toog moo doon wax kooku naan ko waxal lii ak lii ak lii mais loolu noonu c'est pas vrai man ku ñuy wax yaamaloo ku nekk Dubaay man kookoo ma woo ak benn magutaan Faat Cissé ak yeneen maire di bëgg a siif ku siif jox sa morom moom su fa toogoon est-ce que moom dinañ ko wax bal yooyu noonu. non yow di nga toog yow ñooñ di la wax ay bal kii naan maa la fatoon kii naan maa la jëndaloon billet avion kii naan kii tudd wuy sama yow de Anita doo toog rek ngeen toog ngeen xool ngeen noppi. waaye wuy ma man loolu de ana jàmb ji ma 15 man jàmb bi soo ko bëggee ma yónnee la ko de man de génneewu ma moom mais wax dëgg yàlla maa ngi partagé génneewu ma ko de waaye maa ngi partagé de ba ma ca jotee ba tey kañ laa ci jot jotuma ci lundi photo daal laa jotoon photo laa jotoon keroog après ñu yónnee ma benn vidéo bu ndaw njëkkate vidéo ba am na intégral yónnee nañ ma vidéo bu 2 et quelques minutes waaye boo gisee Pa Jaw ni muy ubbee am na benn instant Pa Jaw daa jàpp neex di arab naan am na benn instant dafa jàpp neex aju di masturbé wu nii xoolal naan xoolal aj bët yi nag tourné kanam gi na la di araw man dama joom ni te man li ma dal man xam nga man ban problème laa am man mënumaa satisfaire sama bopp man moom mënumaa mballu waaye Pa Jaw nag mën na araw de laay la Pa de boo gisee mu ngay dugal di loqati di dugal di génne di dugal di génne di barki Serigne Touba Mbacke mu ngay araw jékki na saay rek aj bët yi arawaat araw ba mu neex ko mu dugalaat dugal génne non lii yàlla ba mu jeex Pa Jaw lii man dooma ko sëf man doo yàq sama der wax fa dëgg yàlla man kenn damaa jambal yow nga nekk ak sa conscience tranquille ubbi sa téléphone téye ko nii ngay def nii di tourner di araw di loqati plus de 2 minutes 5 presque 3 minutes vidéo bu 3 minutes wax fa dëgg yàlla yónnee leen ma 15 waay man de li ma jaaxal mooy côté bi nii da koo tatu nii pooj bi ba pare watuwul nag watuwul looloo ma ci jaaxal de yow nga ak arawa ba ne saay jàpp sa neex araw ba jàpp sa neex ne saay am benn instant nga muñ reetaan xaw a aj say bët wax fa dëgg yàlla nga toog tey naan man mii ngay xas man munoo maa xas maa la gën aller retour sa gàcce gi dooma ko sëlam te dooma ko sang takku naa nag ba dëgër comme yow boo xamul buur saay dañu ne la buur ñaf na ndayam duma fi nekk naan la du man femme yàq femme maa tay ba tayaatoo femme yàq femme ci kaw mu leen di arrangé miis yaayu maam Njaay fii lañ ko iyaa ngeen toog jàpp seen ñàmbur est-ce que yéen a ngi dégg aide-moi détester ngeen di def liene loolu du dara man sama jamb bu génnee man dama koy assuré sama jamb bu génnee dama koy assuré mais yàlla xiiraguma ci yooyu noonu te fi bu ma ci sàppee nii léegi mu ngi noonu à tout moment ngeen may ñu sunu jàmm ñu lay jay nga jaye naan man nit ku baax la ak am naa ñaanu waajur yow ko am ñaanu waajur yàlla dina ko toroxalee nii dangaa mën a tooñ nee nga gaaruwaale du dakk waaye gaaruwaale bu dakkul tam ñu def suñu telegram rek ñu ko bëggoon a seetaan rek dem seetaani ko yow da ngay rek la jaay sa jaay man dang may bàyyi parce que Seydina Mohamed Anita damay bàyyi laa ilaaha illa non dalay bàyyi mais nga gaaruwaale dakkul gaaruwaale sax mayatuma la ko loo ma gaaruwaale lu jëm ci man duma la yow di nga jaay sa jaay focus nekk ci leneen def ma comme man ni ma la def man maa la ko wax te su ma la ko waxee parce que kii tooñu ma ko dama ko moom bu la bàyyee da nit ñi yow ñi ngay xas ñi ngay rew na am na ay cop setu tilim na def dara parce que nit ñi bu ñuy wax de taltali yow nga war nga tëj sa lëf nga noppi taw ma
yoon nekku ci bu ma ci boolee dama assumer ba mu neex bu ma ko dama koy assumer ba mu neex yow laa jooy kon nag nan kaañu solonte mbubu caga kaañu solonte mbubu caga xam nga lu tax ma jooy xol bu sedd tax ma jooy parce que yàlla damaa àtteeg yow da nga toog plus de 10 jours de acharné wu si man def sa groupe koo xam ne xuloo naa ak moom nga yéeg fa da ngay fekk sax benn débat sax nga daal di leen tourné boo leen tourné kekekekekekek ay waay man lii di ay waay nangam sangam focus ci man boo demee ci ñenn am na benn jour groupam la def moom ak Pa Fall ak Pa Gueye ak Pa Seck ñoom ñëpp ñu def seen groupe yaa ngi fàttaliku jour ba ma demee ci Youssou Ndour ba Belgique ñoom ñëpp dañoo def groupe yaa ngi fàttaliku waaw nee nañ man la ñuy reetaan naan kekekekekekek ak li mu solo ak nangam sangam kenn ko lee kenn ko laa mu naan yekki naw mi yow mi yekki naw mi kondile yow dèjà yow amoo business bu gudd yow dèjà 5 périg nga yor yaa ngi taaba wax dëgg yàlla kenn xeebalu la ko boo nekkoon xale bu muus di nga yem ci sa njaay moomu te nga bañ a dugg ci ay détails man nekkuma mbër mu ñuy song man ku ma song da ngay egg ci suuf barki Seydina Muhammad TikTok bii billaahi wallaahi wal kitaabi fu leer laa ko teg tekkuma menacé wu ma kenn de mais xale bu ma ci song ci suuf nga jëm yaay seen yaay ku ma song ci suuf nga jëm parce que xam nga lu tax dama leen gën xol ñoom lu bon liñ may waxal lépp ñoom xola ñoom ñoo mel noonu ñoom ñoo koy def man fii kaalaa fii def comme ñoom niñ koy kaawee fii nit a ngi fi di tas ay sëyu jàmbur nit a ngi fi di wax lu gën a garaaw nit a ngi fi di def lu gën a yées mais man lañ mënta supporter man maay seen problème man Rox man maay seen problème da ngay gis tuuti rek nga gis ñoom ñëpp ñu taal seen panel Anita imagine lii tey jii su ma daloon tey man tey bu ma daloon barki Seydina Muhammad ñii man maa leen gën bu ma tedd xoolal lii tey bu fekkoon tey ci man la dal nii ñoom ñëpp panel la ñuy taal di reetaan kenn du am jàmm kenn du am jàmm lii tey jii ay bu ma daloon maare day siimi ngeen xam ne tey lépp dëgg la ñëpp ay génn kaña yi bar bëtër yi ñoom ñëpp ay génn te moom mi mu dal dafa yàgg a wër maanaam pour man ma torox parce que bu demee ba naan kañ koy comploter bu demee ba naan nañ ko complot nañ ko def ni nañ ko def moom dama doon jéem a fexeel far mu këpp ci kawam yéen xanaa déglu woo leen yéen audio yi ba pare muy nekk duulkat ba pare mu nekk duulkat naan danga may duulal yow nga ma doon jéem a comploter far yàlla soppal ñu ko këpp ko ci sa ndeyu kaw génn say ayib mu génn yow fi sa jamb génnee yow xam nga ko bu baax jamb bi Dubaay la jóge jambam Dubaay la jóge te waa Dubaay gépp yor nañ jambam ñëpp a yor jambam Dubaay gépp te xoolal diloo yor na te diloo li mu yor bokkut ak lii génn soko sama doom ji yor na soko yor na de soko yor na diloo yor na tey tam am na keneen koo xam ne am na ku yor boobu moom dafa taxaw moom di sangu kon kii bu jógee doon jamb di joxe ba pare bëgg a ñëw tey jambam génn muy def genre bëgg ma koo ji naan waa Roxu lii Roxu laa ma chérie toogal xaar sa yeneen jëmma ngi en cours xëy na yooyu tam bu ñëwaatee ba génn di nga ne Roxu lii nii wala laa yéen ñi naan Hervé la 11 waaye yéen kii ngeen di waxal naan Hervé la 11 xanaa xamoo man ngeen di waxal man la Roxu de alias soxor mu sóor de le 11 la da ngeen di ubbi boutique wala da ngeen am programme ma jàppal leen ci pub bi est-ce que duma leen jàppal ci pub bi bu leen ko may le 11 bi est-ce que duma leen jàppal ci pub bi da ngeen cee am programme wala lan la da ngeen cee am lu ngeen di waaj wala da ngeen ciy ubbi daara wala da ngeen cee am benn programme mais loolu noonu du dara bu ngeen bëggee man mën naa jàpp man ci promotion bi man dama leen di wax ne leen gis nga TikTok bi muy paa di mère man kenn mënuma fi barki Seydina Muhammad billaahi wallaahi wal kitaabi fii lu waay génn ma génn lu ko gën a pur ku samp ma samp ku bëgg am man nag comme yooyu di joxe ay datak ku samp ma samp ku samp ma samp ku génn fii ñi fi nekkoon ñëpp dama leen a ñuus benn par benn gënoon na fee metti ñoom ñëpp dañ doon groupe boo buñ daan dem fuñ may waxee ay ayib dañ doon dem di fa mayee ay gaynde ñoom ñëpp ku ci nekk tey ñee fàtte nañ leen ñee ñëpp man rek man maa fi nekk chaque jour damay nekk au top
su ma toogee sax teg ay musique 3000 dañuy taxaw 4000 dañuy taxaw teel a nangu day yombali dóor man mënoo leen ci man dara ni ngeen may gisee nii noonu ngeen may bàyyee heure bu ma taalee nit ñi dañuy ñëw heure bu ma laay fee day neex heure bu ma bëggee génn damay wax yéen ñi may femm nag bàyyi leen ma naan ma wàccal live bi wàccu ma man heure bu ma neexee live bu ma neex wàccu live fam 4 jours live ma waaw man 4 jours sax damaa taalu live tey fan yëpp damaa nekkoon ci sama bopp tey dama am envie yéeg live bu ma neex dama am envie wax bàyyi leen ma wax dama ne fii sa nit kër bu la amee sax envie wax yéen su ngeen ma xoolee ngeen xam ne man changé naa man dama doon toog di ay waxu ay toj inaa duuxu man léegi sama vulgarité wàññi na di gisoo leen ma léegi ni ma xawee am classe tuuti comprendre waa léegi maa ngi commencé am classe di rafetal wax yi di kii yéen ngeen bàyyi ba ma changé ngeen bëgg ma fee bëgg a def genre tubaab yooyu mais bàyyi leen ma bu leen ma changé wax fa dëgg yàlla gënant bi waaye yéen kan mooy Amadia man de amaan naa beneen tur bu bees Roxu Sida Roxu Sindax amaat naa bu bees de Amadia waaye yéen kan mooy yónnee leen ma photo Amadia ma xam ko sama tur bu bees Amadia moom moo ci kan am naa fi Roxu Sida Roxu Sindax meeru Allemagne bi ak kanaat Ibu Dëmm léegi ban moo xewaat Amadia yónnee leen ma Amadia moom mbër la wala lan la yow ku am sida sax dina liggéey hôpital nga xamante ne da ngay defi test ankay dëgg la sax de pourtant am naa ko nag maa ngi koy traité